Samba Linguère bi mbëru tuur bi. waaw maa ngi nii rek. dëgg naa la. maa jaay sama nag jaay na ko jàmm kenn sañu ko maa ko sañ. foo teg loolu. waaw fu wóor rek li ma def ku ko sañ na ko def nga xool fan lay mujj. ba nga jógee ci soq bu jaxaay ba léegi coow li daa bari mais gisaguñu Mengue Mboro am adversaire. samay morom ñemewuñu ma bii bi billaahi ñi ma war a bëreel amul ku ma si ñeme booy nañ bàyyi ñiy def ñi ma war a bëreel ñu xam ne ñii laa war a bëreel ñemewuñu ma koo si wax da siy nekk di sànni ay xeer waaw te ñoom xam nañ ne man dama leen a gën a dof man doomu tuur laa ku ma ko wax nag mën nga jàpp ne ay waxum kese la bii bi man doomu tuur laa waaw man la seul mbër buy bëre réew mi ñëpp moom la ñuy topp tuur bi waaw moo tax ñu ne la Mengue Mboro mbëru tuur bi waaw ñu ñëw dakkale loo ko Samba Linguère bi waaw man la maa jaay sama nag ba mu sotti ma jaay na ko jàmbur dem toogi randam man de xam naa ni moom magi ñam bi nekk fële Yoff Ngor Wakaam Yoff Travo nee na du sa morom nga liggéey ba ci kanam loolu xam nga li tax du ma si détail suñu soo xoolee suñu ginnaaw moom dafa toog woo télé tëkkuma vidéo yaay bi kon tey su toogaatee ne damay wax ay du ma sa morom kon loolu du ma si détail moom moo wax boppam tontuwaat boppam Feugeula bu Ngor moo nekk ci télé plateau tëkku la moom moo ma tëkk kon man du ma détail amuma lu may détailloon moom moo ma tëkku moo toogaat wax ne du sama morom kon awma lu may détail bii bi ma xala boo yooyu noonu li leen di naqari man ku si dajeer man la góor bu dëgër lu ma la bëgg nga jaar fa ngay jaar boobu daal lu ko naqari arène nationale lañ daje ma def ko lu ko naqari lu ko góor musul def kon su toogee koñam dem ba toog koñam ne man lay kalaas kon loolu su ko waxee moom li muy wax noonu sax waa koñam nañ naa ko da ngaa yebaat kooku alam lébu la de waaw nice moom lu mu doon ñun ay doomu séeréer lañ du ragal man la sëtu Ndey Juuf at Awa Juuf kon yow juufeen nga bokk billaahi man séeréer pire laa man sama papa rek nga xool ko da ngay xam ne kii doomu jàmbaar la waaw sama papa ñi mu jur ñëpp maa si jël ci koom te maa si nuróot moom kon man gaynde laa Feugeula daal moom tegaat na nga ko du ma détail si moom billaay bii bi man du ma détail si boo yooyu léegi nii kon Mengue Mboro kan la war a bëreel parce que booy yi genn wàll gi ñëpp am nañ ay adversaire man làmb ji ñi ma war a bëreel bëri na bii bi billaahi ñi ma war a bëreel bëri na am na boo yoo xam ne leer na la nii amuñu làmb waaye kuñ na si yaan Mengue Mboro da ngay bañ classe soo boobu noonu ñoom dañuy bëre fii man musuma ñëw stade bëre niil sañu ma ko sax yow match niil yi dafa mel ni wax jaa ngi bëgg a am borom yow jeex jàmm nga bëgg a waxal waaw dama lay wax ñoom ñëpp seen diggante boobu ñëpp ñoom ñu niil ñëpp kuñ ma si jox ñoom suñ leen neexee ñoom 3 personnes ñu andi leen fii ñoom 3 personnes yooyu kon yow Feugeula nga bëgg a waxal Aliou Fat Fat ak ki nga xamante ne dégg lu ma la wax dama ne la ñoom mooy jeex jàmm ñoom ñooñ di wër di bëre di niil di tardeel amateur yi su leen neexee ñu joxandoo leen ñoom ñetti ñëpp sama avance man kese maay taxaw si digg géew gi billaahi ku ma si amel minute samay supporter bàyyi ma Mengue temps yi Mengue da nga sadik man du ma neuf de fukku laa yu ma sëg manqué wu ma manqué woo damaa mat sëg terrain bi damay séddale te ñoom suñ ñëwee ñoom ñetti ku si neex su la neexee ñoom ñiy bëre di niil ku si neex su la neexee àndala say supporter nga ñëw arène nationale man kese taxaw Mengue li des xaar ma guy ga maa ngi ñëw ñu yegg lii waxtaan la jaamu si yow lii